jërë ngeen jëf premier ministre Ousmane Sonko mi ne dafay dem suba janoo ji ak député yi ci assemblée nationale ngir waxtaan ak ñoom ci tolluwaay réew mi bu moytuwul dana ca wéet li tax mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal Les Échos ak Walf Quotidien ubbil journal L'As député yi fare ci opposition bi di waa Takk Wallu ak lenn ci député yu bokkul ci benn groupe parlementaire ñu leen di woowe ay non inscrits ñoo ne ñoom duñu ca dem na leen ko Ousmane Sonko jéggal ndax nee nañu duñu fa dem toog di déglu Ousmane Sonko mu leen di tàppas ak di leen xaxar ànd ak i nitam ñu yàq xar kanam institution bi di assemblée nationale soppi ko espace partisan. Honorable député Aïssata Tall Sall ak honorable député Anta Babacar Ngom Diack ne ku bëgg a jël pencum ndawi réew mi soppi ko théâtre di fa def ay mise en scène politique du ci ñoom ñoo la koy yombalal. Walf Quotidien bind ne député yu opposition ba ci assemblée nationale dañoo fas yéene boycotté Ousmane Sonko yéenekaay bi teg ci dañu xamal li leen metti ba tax ñu fas ko yéene boycotté nee nañu bokk na ci ni ñuy séddalee temps de parole yi mu di député bu ca nekk ak minute yi ñu la may ngir nga wax ko ndax dañoo seetlu ne député yu Pastef fii ñoom la ñu beral loxo ci temps de parole yi nee nañu it duñu nangu kenn di leen taafantaloo ngir di wanewu baa ngay wane sa bopp. Ousmane Sonko ci boppam moom mi war a dem ci assemblée nationale suba ci ajuma ji ma nga woon ca ndajem conseil des ministres bi woon démb ci àllarba ji Le Quotidien nañu li ñu doon xaar mu di gouvernement bi defub communication ci dem gi premier ministre Ousmane Sonko demoon ci Abu Dhabi Sonko waxul lu ca jëm yéeyulu yàbbi ca la mu wuti woon ci Abu Dhabi yéeyulu yàbbi ca la mu fa jële ñu jëli journal L'Observateur mi xëy di ñu xibaar ne Sayer Niang mi jiite woon ARCOP autorité de régulation commande publique ñu ngi koy séentu ca section recherche gendarme yi ñoo ko wolu ngir war a waxtaan ak moom ci mbir mu soxol ASER ak AE Power EPC décision bu ARCOP jëloon 2 octobre 2024 ci xaalis bu tolloon ci 37 milliards 733 millions 592 mille francs CFA ni avance de démarrage ci boobile marché bokk na ci li tax ñu convoqué ko ki ñu convoqué woon démb ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice Les Échos nee nañu mooy Marieta Bass bokk ci fournisseurs yi doon liggéey ak ministre Moustapha Diop ci jamonoy Covid bi moom soxna si Les Échos nee nañu dafa jóge Màkka ak dem wuy ji ziis yi ba mu yeggee toog ak ñoom la mu leen wax yéenekaay bi nee nañu dafa seetal Moustapha Diop ndax nee na leen li ñu ma commandé woon lépp la livré ñu fay ma sama xaalis ba mu mat sëkk mu di ay développement yoo xam ne yéenekaay bi mi ngi laaj lan la mën a jur ci mbiri Moustapha Diop ma ci rëbës googee direct news mi ngi ñuy xibaar ne Idrissa Seck ma nga fa woon démb Badara Gadiaga la seeti woon moom Badara Gadiaga moom ak Soya Diagne libération nee nañu seeni dossier ma ngay bouger Soya Diagne danañu ko auditionné dans le faux le 3 décembre ci ëllëg sa di la 4 décembre ci la chambre d'accusation di wax lu muy dogal ci liberté provisoire bi ñu mayoon Badara Gadiaga te procureur bi dëggoon ci tànkam ñu des ba tey ci journal libération ngir wax ci mbiri ndem si Yàlla Mohamed Ndiaye mooy étudiant bi doon jàngee ci ISEP bu Richard Toll te ñu doon wax ne ay agresseur ñoo ko dogale ci kaw moto bu mu nekkoon àndoon ci ak xaritam agressé woon ko dóor ko yat ba mu jaara ca faatu libération nee nañu ndekete loolee lépp dara amu ci xaritam bi mu àndaloon ca moto ba di Abdoulaye Diagne Mbodj moom la enquêteur yi ñaq-ñaqal ba mu wax leen dëgg ji nee na leen moto bi moo def soog ci la Mohamed Ndiaye ñàkkee bakkanam ndax Mohamed moo ko doon dawal te mënutoon a dawal nee na ci la inventé histoire agressé bi ngir bañoon ñu jàpp ma ndax Mohamed mi doon dawal moto bi amutoon permis moto bi maa ko moomoon waaye moto bi amuloon ay këyit